Koru Caat koru kër Père Caat dee ko fi yow koru kër Père. waa kii du jànk yow. waa jànk namu naa la. yaa ngi si jàmm. waa jànk yow noo mu jeg sa paa bi. sama paa bi jànk kee kaay ma kaala nu ma mujjee sama paa bi. naroo jàmm de. sama paa bi daal yow moo ñëw seet ma maquillage ko dafa ko xeetu baax waaye ba muy dem dafa jaawale kurus baax fer ba. astafurlah waa jànk. a jànk gis nga waxoon naa ne paa bi dinaa ko mbaraan. ñaw. paa bi de noonu rek laa ko def te gis nga ne ma xamala leen pareegu ma si moom de. jànk li moom du wax après dinañ kaa merci. boy bu sànku bi yàq xale yi koñ bi lu nekk mu dugg ci jaay di ji koy fàqamoon fu mu jëmee xale yi koñ bi yem na moon Mister Secka xarankat bu mag bi waale foo ko fekk moo ngi toog di xaaraan mama bëri ciib xartu ñaaña waay lu dul mbaran nekkul seen métier Père Caat la kenn mënul comprendre naatu yaayu Abdou mi ci kër kenn mënul comprendre naatu yaayu mama mi ci kër gi ay ete moom koor bi moom daa daal di metti rek ay li ma xale yi def weeru koor bii ma dem xaw ma daal lu ma jox man naan rek man ba ma ko naanee ba léegi daal sama yaram bi man ay ana madame Diouf chou bidu madame Diouf ay tey de moom koor gi moom mu mettee tey moom koor gi moom daa daal di metti rek waaw soxna si Diouf ah tey moom ndogu daa amul ci kër gi yow kay daanaka suñu waxtu bi ñu daa jot rek moom waaw yaa ngi si jàmm rek ah gis nga tey nag moom man moom tey rek laay def tey. ay man damay bëgg a jot wala damay bëgg a waar. ah lu la jommal soxna si Diouf ndogu daa amul tey xanaa yow. ba jàmm la lii nga def lu mu doon. lu ma def aw ma dara génn ci mbedd bi kaaru ba baax Ali kay dara nekku ci nag yow tamit. yow gisoo sa bopp laaw gisoo sa bopp rek laa bëgg a xam. kay may ma tuuti ma dem te ñëw may ma rek. nag yow nag bopp nag yow tamit nag ngeen def rek. du gisoo sa bopp rek ah. yow nag madame Diouf man lan laay dugg si sama kër nga may jox seetu. damaa ne nga xool sa kanam gi xool kii kanam. du man. kii du yow. man waxatuma loolu de. kii du man. fan nga jógee. man di jàkk ja laa demoon. nii jàkka ja nga demoon. kii ma kii du man. yow laay waxal an sa kurus. moom daa jekk sax. yow laay waxal an sa kurus. yow man maa ngi wér di kay. lii kurus la. kurus la kay. kurus la kay say bët fulu kay waaye kurus laa yor. lii laa wax kurus la. kurus la kay. lii kurus la. yow nag dañu nekk ci weeroon koor nag defaral ndogu bi nag ñu ndogu. kii moom daa jekk ba dee sax. yow fa nga jógee laa bëgg nga delloowaat fa lii nii lii fa nga ko jëlee laa bëgg nga delloowaat ko fa. ñun fii koy def ci pees yi la. ci biir weeru koor gi amoon nenn nooy def lu dul wër di topp xale jigéen ñi lii fa nga ko jëlee lu waay def nag defoo ko kenn sa bopp nga ko def. yaa ñàkk fay dax ndogu suñu ndogu. bu dee man ak man dong doo ndogu fa nga jógee delloowaat fa. wax naa la nag li ma lay wax fii tey doo fi fanaan. du nee naa la nga dellu fa nga jógee nga ne doo fa dellu néeg bi mag yow tey duñ ko bokk. du man laa la wax su ma ne la du man say bët a ful waaye lii kurus la ah moo ne man la de yow xale bi yàq na ma de yow kii yàq na ma de yow kii de trop na ma ci diggi dëkk bi ah wóorul sax kii du man. kenn mënul comprendre naatu yaayu Abdou mi ci kër